Fatina, assalamu alaykum Sénégal, ñu ngi leen di nuyu waat di leen jox seen wàcci waay. Tey ñoo ngi fii Kër Mbaye Fall, seeti sunu papa ji muy Serigne Mass Ndiaye. Tey ñu ngi ko seeti ci faju cosaan. Ñu jukke ci benn mot muy ndoxum city. Tey ku ne xam ne ndoxum city lu mën a dëkk bi. Macha allah tamu faj ci ñu bari nag. Tabarfakaalla macha allah faj na ci ñu bari ba looloo tax ñu jukk ci ndoxum city. Papa ñu ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàcci waay. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Soxna Ndaye ñu ngi lay nuyu di nuyu mboolem auditeurs yi nga xam ne ñu ngi seetaan Boss TV incha allah di nuyu bokk yu baax yi nga àndal Serigne Boss ak Serigne Wuye di ñaan yàlla sunu borom defal leen jàmm te defal ko mboolem kuy seetaan seen bi ngay ñëw ga waxtaan ci ndoxam si incha allah. Papa ñu ngi lay ziar di lay fay nuyu bu baax a baax. Li ñu bëggoon a waxtaan ñu nga waxal ñu ci ndoxum city ak nan lay def ci doomu aadama ak lan la bu amee bu dalee doomu aadama bi nan lay mel ci moom. Tey daal loolu ñu bëggoon nga waxtaanañu ko ndax bari waa nañ ni Kër Mbaye Fall gi ñëpp képp ku am ndoxu city yaa ko fay. Waaw soxna si ndoxum city bala ñu cee ñëw dama lay wax ne la man maa ngi bokk ci association gëstu de médecine traditionnelle di Sénégal. Bokk comité directeur de médecine traditionnelle bokk division SIDA l'Afrique de l'Ouest réseau ventral. Dekk fii ci Kër Mbaye Fall. Sama numéro téléphone di 648 67 38. Tey soxna si ñu ñëw ci ndoxam city. Muy feebar boo xam ne naqari naa faj lool te bari ñu koy wax. Incha allahu taala ci kattanu yàlla ak mbaaxam fii ndoxam city bu fi nit indi incha allahu njeeg soob na yàlla yàlla dina ko saafara. Ndoxam city olof yi ñoo koy wax, séréer yi ñu ngi koy wax korfatoy, pël yi ñu ngi koy wax sédewer, français ñu ngi koy wax trépo nématose. Dinañ ko wax ci arab jusaam. Buñ nee jusaam mo jusaam may ni dafa yóbbaale ngaana ak city. Ndoxam city nag ki mu dal li nga koy xamee benn da ngay gis yaram bi dina def ay heure. Loolu ndoxam city da koy def. Ndoxam city itam dina tàng ay yaram. Ndoxam city dina dagg diggante ay baaraam mu weex tàll. Ndoxam city dina xar ay tànk. Ndoxam city dina defit nopp yi def ci ginnaaw nopp bi ay dagg-dagg. Dina defit góom yi nekk ci bopp yi. Ndoxam city dina defit ginnaaw gi tàng di toj di xelli. Ndoxam city dina néewal doole góor. Ndoxam city itam nekk na loo xam ne dina tey jigéen sax am doom. Ndoxam city li muy def lépp ci nit loolu lu bari la. Kon daal buñ tënkee ndoxam city it koo gis li ëpp bari yaram bi xasan loolu ndoxam city moo koy def. Boo ñëwee boo duggee sama kër dinaa la jox garab boo xam ne nii boo ko xëppoo fii sax ci sama kër lu yaram bi xasan incha allahu foofu la yaram bi tàggoo dootu xasan nga continue jël say traitement ci ndoxam si incha allahu njëgam soog na yàlla soxna Ndaye. Kontaan nañ macha allah waa àddina macha allah waa Sénégal. Comme ndoxum city li ñu koy wax rek sonal na jaam yàlla yi te àddina bi bari waa na ñu bari am nañ ko. Kon ñëw leen seeti Serigne Mass Ndiaye macha allah. Serigne Mass Ndiaye bantuwaatal numéro bi numéro téléphone bi macha allah. Numéro téléphone bi soxna Ndaye mooy 77 648 67 38. 77 648 67 38. Du ndoxam city rek la ñuy faj waaye dañoo xam ne nag moo gën a bari ci réew mi incha allahu taala. Yal na yàlla defal nu jàmmi àdduna, ku feebar yal na nga wér, ku tukki yal na nga ñibbi si ci barke yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Allahuma barik lana fi madinatina, allahuma barik lana fi sha'ina, allahuma ja'al al barakati barakatayn amin ya rabbal alamin waghfir li kulli dhi ta'allaqan biha wa aqifan sa'adati ya rabbiya wal tuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana husnal khitam rabbana allahuma salli ala sayyidina muhammad wa sallim. Masha allah tabarakallah masha allah. Comme ni ko waxe rek gaaw len gaaw wo ko ci numéro téléphone bi mu tettal len ko minu fi Kër Mbaye Fall masha allah di soñtu lepp lay faj. Tabarfakaalla macha allah dañoo ñëw rek tey ci ndoxum city ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziar bu baax di leen wax ñu ngi dog dajeko beneen yoon.